Abonnez-vous, ciao le Sénégal. ñuy teewlu ak di ñu tataane ci biir coow li Sénégal mbégte lu ñuy am saa bu ñu ànd ak yéen di leen faram-fàcceel lépp loo xam ne moom moo day xibaar yu tukkee ci biir réew mi ba ca biti réew laata loolu dañuy ñaan ngeen abonné activé seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñuy vidéo temps réel. ci langu ko politique ku ne gis na ne li fi jot a xew ginnaaw bu ñu tappalee ndombol tànk ñenn ci ñi nga xam ne ñoom bokkoon ci élection gox-goxaat yi ñu daal di def li nga xam ne moom moo di passation de service ña fa nekkoon daal di yëkkati li nga xam ne moom moo di 16 ba jox ko ña leen utu ki nga xam ne moom moo di Bamba Fall di maire bu Médina moom bokkoon ci coalition Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany nekk directeur général bu des médias moom Bamba Fall nag ci yile élection gis nañ mu yëkkati ay kàddu yu nekk dal di koy yàq ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall ak ñooñam waaye la ginnaaw élection yi bu ñu ko falee mu nekkaat maire ca Médina ginnaaw bu mu ko doon jonganti ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi nga xam ne moom moo fare woon ci langu président Macky Sall. Bamba Fall daal dinay transhumé war ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany wan ko ginnaaw dem fekk ji njiitul réewum Sénégal di président Macky Sall ci ab laaj boo xam ne askan waa ngi koy sampana lan moo war a mën a jaral Bamba Fall mile mu daal di wan ginnaaw njiitul gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ci ay commentaires yoo xam ne itam nit ñaa ngi koy daal di biral ne moom Bamba Fall président Macky Sall daf ko daal di dikk ministre rek moo tax mu daal di war a mën a war ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany ci politique la ñuy desandi ca Guédiawaye ku ni xam ne